Mesdames, Messieurs, bonjour. Je vous fais lecture du communiqué numéro 107 de ce mardi 16 juin 2020. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 999 tests réalisés, 74 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 7,4%. Les cas positifs sont ainsi répartis. 64 cas contacts suivis par nos services, 10 cas issus de la transmission communautaire, Refane Touba 4. 101 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. Structure ce lundi 15 juin 2020. L'état de santé des autres patients est stable. À ce jour, 5247 cas ont été déclarés positifs, dont 3525 guéris, 70 décédés et donc 1651 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective. Tey bésu mardi 16 juin 2020 ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi ma leen di waaj a limal. Ci juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent test yi ñu def juróom-ñaar fukk ak ñeent ñoo ci positif juróom benn fukk ak ñeent ay cas contact lañu ñu am fukki cas communautaire ñaar ci Point E benn ci Grand Yoff benn ci Yeumbeul benn ci Rufisque benn ci Diourbel ak ñeent ci Touba. Téeméer ak benn malade si ñi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey ñaar fukk ak ñaar ci suñu malade yi ñu ngi ci suñu service su réanimation ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan juróom benn malade ñàkk nañ seen bakkan ci lundi muy démb altine 15 juin 2020 ci bésu tey dalee ko ci cas bi nga xam ne moom lañ njëkk a am Sénégal wàññi nañu juróomi junni ak ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaari cas yu positif ñetti junni ak juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom wër nañu ci juróom ñaar fukk ñàkk ci seen bakkan mu des junni ak juróom benn téeméer ak juróom fukk ak benn ci suñu hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu sàmmanteeg digle yi nga xam ne moom la ñuy joxe bés bu nekk maa ngi leen di gërëm di leen sant wasalaam.